am na suñu bopp mu jàng dañ tag sopp ay tali xaaral rek moom kese de ak ñeneen ñi dul Sonko ñoo ñu xam nga suñu maam yi dañ leen takkoon bu jaam bañ dee suñu bàyyi ñëw ñu takk leen bu jaam bañ màgget muy dal ñun jeunesse ñu ñëw waxoon ñu dañuy dagg bu jaam bi mais danañ fexe yolamal bu xam ne suñu doom yi ak suñu sët bu ñëwee bu ñu defee ni buum day buum dina laaj ñu mën a dund beneen Sénégal Sénégal bu neex Sénégal bu naan Sénégal bu am jàmm Sénégal bu am xol Sénégal bu am xaalis Sénégal boo xam ne loo def am Sénégal ñàkkul yàlla may nañu lépp yàlla di may nañu may na ko Sénégal pourquoi Sénégal mënuñu gis ko pourquoi ñun mënuñu gis ko wala ñu dañoo nekk ay jàmm loolu dañoo nekk ay esclave boo xam ne dañoo war a dund ci ndóol ba dee loolu nag moom la seen naw ko nañu ndaw ñi jox naa leen sama bopp ñun dina ko delloo nañu suñu bopp kon kooku tey si duñu woo ak yaakaar lañ am ci li ñuy wax déglu nañ ko ndax tey mënoo liggéeyee si bopp 15 ans nga génn Sénégal bi Sénégal ba léegi ak li ñu bëgg xalifa généraux yi ñu bëgg kilifa diine amul benn kilifa diine bu ma si taxaw ne la li ma yoroon audit leen ma su ma si sàcc si Ibrahima jàpp lañ même si Ousmane Sonko moo ko Sénégal Sénégal ji leen ak histoire rek lañuy toog ndax lañ ñu fekkee bëriwul 89 lañ jóg lañ fekkee bëriwul mais histoire la ñuy wax Sénégal ba léegi amul benn nit mu sa taxaw ne liggéey naa ci barab 15 ans ku si ma sa gis man ñu woon benn fukki dërëm jàpp ma feñ tey jii man su ma ko waxoon man su ma ko waxoon tey si kon kooku tey bu taxawee wax ñun danañu jaaxal te boobu léegi ñu ngi doon amul yeneen yoo xamante ni mën nañu ko jàppee ne kii sànni na ko léegi ñu ne loolu lépp léegi jël nañ ko sànni léegi mbirum jigéen dañ koy jàppee viol boo xamante ni yow ñàkk fayda loo xamante ni ñu bëgg see rey bu gisee xunal ah viol boo xamante ni même boo ko joxoon xale bu ndaw muy soogu sax nga jox ko dossier bi dafay classé facile dafay classé bu jeex tàkk ndax viol lan moo ko mën lan lañ mën a xamee viol am na rapport médical bi mu ñëwee dafa vierge ne fii jigéen bi ba mu xamee góor ak léegi kenn xamul kañ la yaa ngi dégg loolu rek waroon na mën a jeexal dossier bi ñu ñëw seede yi ñëw yëpp dañoo déjà ci Ousmane Sonko ñu ne deuxième du jeex léegi nag lan lañ bëgg li ñu bëgg a wax ci wedd bi yaakaar naa ñëwoon nañ mbedd mi de te yaakaar naa li mu nekk ñëpp tey ci ay jeunes kenn am nga si 30 ans yaakaar naa am nañ kàttan am nañ doole mën nañ xeex 24 heures sur 24 wala 72 heures mën nañ ko xeex dañu sonn bu ñu bëgg a woo ci mbedd mi la ñu bëgg a woo dañ leen wuyu si mbedd mi xamal leen ne ay xale lañ yor ay Ousmane Sonko ay xale la Ousmane Sonko daf ñu woo kenn du ñu te ñoom dañuy woo dañ leen fay xaalis tey bu ñu leen woon tey bu tombé ba 25 ñu xeex ba le 10 fay ñu leen dañuy def seen àll te ñun nag mën nañu xeex 2 mois wala 3 mois yoo xamante ni yaakaar nañ ci dërëm Ousmane Sonko fay soxla wuñ ko ñun ñooy dem liggéey jël ñu alal Ousmane Sonko soxla ñu jël ko jox ko kon ñun xaalis Ousmane Sonko xaalis li ñu xaar Ousmane Sonko mooy que ne mu defar Sénégal loolu lañu dëkk loolu lañu woo loolu lañ ko wuyu si loolu lañ ko wuyu si de wuyu si wuñ ko si leneen ñu naan ay Ousmane Sonko dafa am ay robert dafa am ay loolu yëpp ay waxut caaxaan ay waxut naka xam nga nit ki boo bonee da ngeen nit boo bonee yow mënatoo wér ne ñoom dañoo bon de mais léegi ñoom li ñuy confirmer mooy ñu ñëpp a bon xam nga ñoom